Leçon numéro 35. Masalikul Jinaan. Imatatul aza. Randale luy lor doom aadama. Anis sabili ci aw yoon. Lu mel ni xeer mbaa bant mbaa pax yu nara fel doom aadama mbaa doom aadama tabbi ca mu lor ko nga fexe ba loola ñàkk am. ku def loola mi ngi mel ni yaa ngi tiim alal di ca tibb di saraxe. hidayatun lisilama di liili nga gindi aji gumba ju taxaw ci yoon bëgga dem te xamul fu muy jaar nga gindi ko ba mu dem fa mu bëgga dem. loole boo ko defee ba jàppale ko ba mu egg fa mu bëgga egg yaa ngi mel ni ku tibb alal di saraxe. wa kullama ak képp koo xam ne akaltahoo lekk nga ak moom min maalika ci sa alal añaale ko ci saw ñam baa nga reeraale ko ànd ak moom reer ci saw ñam baa nga bokk ak moom ndekki ci saw ñam. képp ku def loola yóbbaale ab jullit ci lekk yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca tibb di saraxe. tafsiru sil imaani bégloo boroom ak ngëm yàlla nga bégloo ko ci waxtaan ak moom ci luy yokk diineem ba mu gën a juboog boroomam ci ay wax mbaa ci ay jëf. boo defee loola nga bégloo ko ma kalaamika ànd ak say wax yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca tibb di saraxe. ay maaxoo lu ma ci na ma maanaam nga ànd ak moom bégloo ko moo xam ci jëf la ci wax mbaa ci ay wax te lépp dëppook ngërëmal yàlla. ku def loola mi ngi mel ni ku tiim alal di tibb di saraxe. wa misluhoo am kemam naka noona tabasumu nga muuñal ab jullit fii wajhihi ci xar kanamam di wax ak moom di muuñ mbaa ngay nuyoonteeg moom di muuñ di yee jàmm ci sab xar kanam di ko yee cap xar kanamam ba mu xam ne jullit piir bu ko ñëwenti moo jàkkaarloog moom di wax ak moom. loolu yi boo ko defalee ab jullit yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca tibb di saraxe. wa misloo am kemam maanaam takarumu nga teral ab jullit boo defee loola yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca saraxe. kasaaka niki noona salaamuka alayhi bibtisaam booy nuyoon teeg ab jullit nga muuñal ko ba ab xolam jàmm yeewu ca mbégte yeewu ca. boo defee loolu jàkkaarloog sa jullitam moroom di ko nuyoo noona muuñal ko yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca saraxe. tahni'atun nga nokkeel loxo jullit ba isaa naalal maraam bu dee am na lum doon sàkkoo am nga ndokkeel ko ca ginnaaw ba mu ko amee. ndokkeel googee nga ko ca ndokkeel yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca tibb di saraxe. kasaaniki noona dulaalatun nga tegtal ko alal xayraati ci aw yiw joxoñ ko foo xam ne bu fa tegee tànkam dina am jàmm àddina am ko àllaaxira. saa soo ko defalee ab jullit di ko gunge ci aw yiw di ko tegtal ba mu xàmmee ko teg fab tànkam ba am jàmm àddina ak àllaaxira. yow mi ko defal sab jullitab moroom yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca tibb di saraxe. loolee nga tegtal jullit ba ta ngay amee loola li nu seen ngir laa biire ga nga xam ne defal nga ko moom jullit ba. wa alal haajaati ak boo ko laa biiree jàppale ko ci aajoom ba aajoom joojee soxla di soxla su rëy su taxaw fa kanamam nga fexe ba soxla sa aajo joojee faju loolee nga ko defal moom jullit ba
mi ngi mel ni yaa ngi tiim alal di ca tibb di saraxe kasaaniki noona ihanatun nga jimbali ko alal aaji ci jenn aajo jumman di doon loxoo ñeel julit ba nga dimbale ko ca aajo jooje ba aajo ja faju bu dee lu neex yàlla la yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca tibb di saraxe bi ma ci lépp loo xam ne nag istataxta mën nga ko ca loola nang ko ca def ku def loola daal yaa ngi mel ni kuy saraxe wa mu daaratun loxoo ak nga mu daaranteeg moom maanaam bi janteeg moom waxtaan ak moom ndànk ci lépp lu naroon a def te loola naroon a jul ay jafe-jafe ak i coono nga mu daaranteeg moom naxanteeg moom ba génne ko ca loola yóbbu ko ca loo xam ne bu ko defee dina ca am ngërëmal yàlla boo fexee ba naxanteeg ab jullit ba yóbbu ko ca loola luy jur ngërëmal yàlla yaa ngi mel ni ku téem alal di ca tibb di saraxe kasaani ki noona du xaalohoo nga di ko ñaanal ci lépp loo xam ne da koy jural ngërëmal yàlla nga di ko ñaanal ku defal loolu ab jullit moo xam daa teew fa yow moo xam teewul fa yow waaye yaa ngi koy ñaanal jàmm loolee nga koy defal yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca tibb di saraxe ma istixfaari ànd ak nga di ko jéggulul sa boroom di jéggulul yàlla sa moroomam jullit loolee nga koy defal yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca tibb saraxe bu dee yaa ngi koy jéggulul loxoo ñeel jullit ba waxarduhoo ak lebal ko bu dee ndaa nekk ci jafe-jafe nga jàppale ko lebal ko lu mu faja ay soxlaam li waccil baari nga def ko nag ngir jëmmi aji bind ja jaam ña di yàlla saa soo ko defalee ab jullit mi ngi mel ni yaa ngi tiim alal di ca tibb di saraxe tafriixuka almiyaa min dalwika nga sottil ko am ndox tukkee ci sa baag boo jukki cib teen nga sottil ko may ko fii ina i ci ndabam bu dee jullit ba daa ñëw ca teen ba amul goj amul baag yow nga jukki ca ndox ma ci sa goj ak sa baag sottil ko ngir jëmmi yàlla ja loolee nga ko defal mi ngi mel ni yaa ngi tiim alal di ca tibb di saraxe jëmmi ndox moomee nga ko sottil day yafi dikk na misla tasaduxin mel ni danga saraxe alal ju bari wa xafa faarul xalbi ak xëf-xëf maanaam bër jot sa xol ma ngi koy rëbi ngir tiit ngir jàq ngir jaaxle sab xol di fër-fëri ngir rek faqdun ak ñàkk goo xam ne ni xam ñàkk ngay xéewal maanaam ñàkk nga wërsëg woo xam ne ñàkk gu tar la gu la dal ba tax ngay tiit saw fit di tëf-tëfi mu ne loolee jullit bu ko yëg ci boppam di xalaat yàlla ba xam ne jafe-jafe yii mu ne yàlla dong ci man dara di yëg ak njaameem di yëg ne yàlla mi aji màgg ji nguur moom jaam bii néew doole lool néew pexe lool yàlla mi aji màgg ji nguur rek ka mën ci mbiram dara ngir ñàkk gu tar gu ko dal aw fitam di tëf-tëfi mu ne loole jaam bu ko yëg sa bopp da nga xam ne day taxaw jëmmi sarax mi ngi mel ni sa néew doole googe yàlla dala koy fay daa mel ni da ngaa yor alal ju bari di ca saraxe su ma atat ka topp nag bu la yàlla joxee ba de saalika ginnaaw ñàkk gu tar googu na xam ay xiiwal bett laa ki xiiwal ba nga tiit di tëfi sa saw fit di rëbi ndax alal ji bett gim la bett nga di ca sant ka bég ba far tiit mu ne loolee it boo la ko yàlla defalee yaa ngi mel ni ku tiim alal di ca tibb di saraxe kon boo ñàkkee ba saw fit dem yaa ngi mel ni kuy saraxe boo amee ba saw fit dem yaa ngi mel ni kuy saraxe loolu lépp ngëneeli yàlla yi nga xam ne da koy fayab jaamam la hibbatu si sehin nga dimbali sa moroomam jullit ba may ko waraw dal muy dox ba yàgg aw dallam dagg waroo dagg nga jàppale ko ci waraw dal baa nga may ko fa sax ay dal su boobaa ba génne ko ca jafe-jafe yooya loola nga def yaa ngi mel ni ku yor alal di ca tibb di saraxe sillatu alhabli nga jokkale ko ak buumam manqué na ba mënta jot teen ba mbaa siyaan nga abal ko goj mbaa nga may ko
ba mu jottaliku cëg buumam ba mu mën a xëcc ca ndox ma ca teen ba mbaa siyaan ga boo ko jàppalee ca loolee bëgg buumam jot yaa ngi mel ni ku yor alal di ca tibb di saraxe ndax dimbale googee nga ko dimbale ca buum nga dong kasaa mi ngi mel ni jullit buy saraxe niki noona tamit am lu aqiika liru koo bi jàppale sa mbokkam jullit ba mu yéeg ci kaw fasam mbaa ci kaw giléem nga mbaa ci kaw waruwaay wu man di doon mbaa ca kaw sareet ba boo ko ca jàppalee toñ ko ca ba mu yéeg ca kaw na mu ko bëgge woon yaa ngi mel ni ku yor alal di ca tibb di saraxe oxisan na nga jàpp ne loolu yépp xeeti sarax la yoo xam ne ki yorul dara mën na koo def mu taxaw jëmmi saraxe am lu ka am tihatahoo nga yenule ko ay bagaasam loo ñeel ko ala daabatin ca kaw daaba ja jàppale ko ba mu yéegal ay bagaasam ca kaw giléem ga ay saakoom ay ngaaxam mbaa ca kaw fas wa nga jàppale ko mu yéegal ca bagaasam mbaa ca kaw woto ba mbaa ca kaw saxaar ga nga jàppale sa mbokkam jullit muy dem ba mu yéegal ay bagaasam ba yépp mel nam war a mel lépp yéeg ca kaw boo ko ci jàppalee ba loola nekk yaa ngi mel ni ku yor alal di ca tibb di saraxe wa xayriha mbaa leneen lu dul aw fas lu dul ak daaba lu dul giléem lu mel ni oto mbaa yeneen yu dul yooya nga fexe ba jàppale ko ba ay bagaasam yéeg yaa ngi mel ni ku yor alal di ca tibb di saraxe in asala bu dee amee ne noonu yal na nu yàlla may xol yu rafet yu sell yu nu mën a defale loola sunu jullitab moroom yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax Masaalikul Jinaan page 40